gars yi maa ngi leen di ziyaare li ñu doon xaar fan yi yëpp naa ne at yi yëpp loo xam ne nag defe naa ci nguuru Macky Sall man mosuma gis nag fuñ ko génnee muy rapport Cour des comptes rapport bi nga xam ne moom la Macky Sall yàgg teg kuddam ni ngeen ma gisee ma toog nii nag moom laay waaj a imprimer liir naa ko rapport baa ngi nii ma yor mi ngi nii liir naa ko voilà pour yéen ñi bëgg a xam moom laay imprimer nii incha allahu rabbi fas nañu yéene nag faram-pàcc ko ak yéen voilà ñu ngi nii ànd ak yéen di ko imprimer bi ma ko gisee bi ma ko liiree bi ma laajee sama benn xaritu banquier moom affaire bi daf ko choqué mu ne ma sëñ bi li ma gis ci lii catastrophe bi ñu doon wax ci Sénégal sax lii moo ko raw ngeen jéggal mu ne catastrophe bi ñu doon wax ci système bancaire du Sénégal sax lii moo ko raw rapport bi moom ngeen gis nii may imprimer waaw fi ma toog nii maa ngi koy imprimer incha allahu rabbi dinañ ñëw faram-pàcceel leen ko liiral leen ko A ba Z pour ngeen xam situation financière Sénégal fi mu toll mais banquier bi daal nee na ma li ma la mën a wax en tant que xarit mooy li Ousmane Sonko wax sax la situation financière du Sénégal est pire que ça c'est pur moo raw loolu mu ne li gën a grave mooy moom en tant que banquier am na benn investissement boo xam ne benn bor boo xam ne liggéeyu aéroport AIBD bi la te ci gouvernement sénégalais bi la jaar waaye li ma bëgg a wax foofu nee na gis na ci benn 200 millions de dollars maanaam 200 million dollars boo xam ne moom moo ko defoon mais gisu ko sax ci li nga xam ne moom mooy rapport bi donc ce qui veut dire que préparez-vous pour la catastrophe dinaa leen ko liiral nag benn par benn ñu ngi nii di ko imprimer incha allahu rabbi te bu ñu paree dinañ leen ko indi liiral leen ko jéggal leen ma bruit bi ngeen dégg bruit imprimante bi la merci wa asalaamaaleykum à tout à l'heure